اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد العربي بالله وسلم عليه وعلى آله وصحبه بلا تنام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب وله وزكي لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér comme niñ ko baaxoo defee bis bu nekk rek ñëw ak yéen ànd ak yéen ci leeral yu jëm ci ay salaatu ala nabi yoo xam ne Serigne Touba Cheikh Khadim suñu yaakaar tey ëllëg daf ko tënk ci xasida googu mu tudde muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaahu saada fi salaati ala xayri saada. bu ko defee ñu ñëw ci salaatu yi nga xamante ne tey mbokk mu baax mi suñ géey dugal na ko. Serigne bi di commencé di wax ni allahumma ya sunu borom salli na dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad al amin kay ku ñu wóolu muhammad mi nga xamante ne moom la waa maa ko tuddee woon as-saadiqul amin ku dëggu ki ku wóor ki nga xam ne loo ko mos a dénk boo dikkee na nga ko dénkee woon noonu la ko delawaate. nee na maa ngi yow suñu borom na nga dolli ay xéewal ci kooku nga xam ne mooy suñu sang di suñu kilifa mu ne wasalam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaal nii nang ma def man borom Tuuba mi nga xam ne maa koy liggéeyal bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam habdam ma doon jaam boo xam ne masuman damay mucc ilal yaqini ci ak wóolu ma def ma daal ma doon jaam boo xam ne damay mucc ci ak wóolu kóolu te nag day lu jafe mooy ki dem ba sikki sàkkaatul diggante ak suñu borom ndax suñu borom da koy wan yëpp mu ne yow suñu borom nag maa ngi la ñaan ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon koo xam ne maasum la mooy damay doon ku ñu musal ci lépp loo xam ne dina dox diggante nit ki ak diggante li ñu tudd ak yaqin. mu ne allahumma yow suñu borom sali na nga doole xéwal ala sayyidina ca suñu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad al ummi yi ka nga xam ne illettré la nga xam ne mënul jàng mënul bind al ummi yi mooy koo xam ne jàngul mënul jàng mënul bind moom la alquran naan huwa alladi ba'asa fil ummiyina rasula yàlla mi nga moo yónni ci ummi yu ne yi nga xam ne ñoom jànguñu maa mënul woon a jàng mënta bind maa fa yebal ab yonent ci ñoom. kon nee na yow suñu borom na nga doole ay xéewal ci ki nga xam mooy suñu sang suñu kilifa muhammad mi nga xam te ne al ummi la maanaam ku jàngul woon la ku mënul woon bind la wasalim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaam wa jud li ta nga tabe ñeel ci man ta nga tabe ñeel ma ad dahra diiru jamono bi jaahi jërëjëf sallallahu alayhi wasallam bil xuluqil mardi ma làmboo mboolem jikko bu ñu gërëm alxuluqil mardi mooy mboolem jikko bu ñu gërëm mooy almakarim axlaq rek mooy mboolem jikko yi tedd yëpp def ma yow suñu borom diir jamono ci dara ñeen sax def ma na nga tabe ci man allahumma yow suñu borom sal na nga doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad an'amillahi ka gën a nekk xéwalu suñu borom ka nga xam ne moo gën a doon xéwal ci suñu borom mboolem xéwal yëpp bu ndajee xéwal bi ci gën a yàlla mooy sàkk gim sàkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wasalam na dool ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñooñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaali nag ma def man borom Tuubaa bi jaahihi ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaziman may taxoog li hudaahu ñeel njubam nga ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan day wax ne fa in tutu anhu tahtadu yàlla nee na bu ngeen ko toppee rek da ngeen jub moo tax sëriñ bi di wax ne yow suñu borom def ma ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma doon ko damay taxaw njubam gi nga xam moom la ko yàlla joxoon moo ko doon jàngale ci ko suuf ba ni mu ko matale. allahumma yow suñu borom sali na doole xéwal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad al awwal kay aji jiitu muhammad mi nga xam moo jiitu lépp lu yàlla bind ci ko suuf ndax Sëriñ Tuubaa wax na ko ci Jazbul Xulub nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal bu ngeen ko bëggee xam mooy koo xam ni lépp lu yàlla sos mi ngi ko sos ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw Muhammad mi al awwal mooy aji njëlbeen waaw sabab bi kullu nasami la tamit sabab bi kullu nasami sëñ bi nee na lépp lu suñu borom sos lépp lu yàlla fondé mi ngi ko fondé ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalam na nga dool ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam
waxul na nga dox mooy na nga baare bi jaay ci jërëjëf Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bay na taradudi ak ci lépp loo xam ne dafa jëm ci sikki sàkka a taradud mooy maanaam kuy am xel ñaar na nga dox sama diggante ak sikki sàkka wa taxayyuri ak ngëlëmte wal kasali ak tayel nee na yi daal na nga dox sama diggante ak ñoom bi ci jiitu mooy doxal sama diggante ak sikki sàkka mooy taradud mooy xel ñaar a taxayyur nag moom mooy a taxayyur mooy gam-gamle wal kasali ak tayel allahumma yow suñu borom sala na nga doole xéewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad awwalu shafi'in kay aji njëlbeeni rambu ki nga xam ne bu fekk yamal xiyam ram am na mooy ki ñu njëkk a ram moom wasalam na nga doole ak mucc alay ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wa thabbit nii nang ma saxal ad dëhra diiru jamono bi jaahihi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fil manaafi'i ci mboolem njëriñ yëpp yow suñu borom nag maa la ñaan yàlla nag ma saxal ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ma saxal ma doon koo xam dafay sax dàkk ci mboolem loo xam ne njëriñ la allahumma yow suñu borom sali na nga doole xéewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad awwalil muslimina kay aji njëlbeenal nekkub julit ki nga xamante ni mooy ki njëkk a doon ab julit ci kaw suuf ndax moom la yàlla njëkk a yónni kon moom mooy ki njëkk a gëm wa salim na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wa jaal defal al yawma tey jii zimaami sama kondir maanaam ki may gide bi yeddi yi na nekk ci loxoom ilaa yawmi diini ba keroog bisu pay ba su borom yow daal jëlee sama nosu bakkan nga jël ko nga teg ko ci loxol Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu may gunge di ma womat ba keroog bis bi nga xam ci la su borom dafay way jëf yi rafetal yi ci leen yàlla di fay lan doon jëf waaye kese rek ñu doon jëf lu ñaaw ci leen su borom di fay lan doon jëf allahumma yow suñu borom sali na doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad awwalu musaffa kay aji njëkk a rambu waxoon na la feeñ ne mooy awwalu safi maanaam mooy ki ñi njëkk a rambu waaye musaffa mooy ki njëkk a rambaate moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam mooy balaa kenn rambu moom mooy njëkk a rambu ba noppi waaw wala si diwaanaan adxalu nafsi wa ahli fii jaabi aftali wara zil fadli nee na bu ëllëgee ma xam dama jël sama jëmm ji ak mbooloo ñi ma yaakaaroon ma tàbbaleen ci poche bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalam na nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam wasab ak sahabaam waxul moo ni ko na nga dox mooy na nga baare bi jaay yi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bay nii sama diggante wa bayna shayatin ak mboolem seytaane ku njabootam abadan ba faw waaye wala bidaaw ak mboolem loo xam ne bidaa la na nga dox sama digganteeg shayatin nag mooy seytaane ku njabootam rek moo xam shayatul insi la aw shayatul jinni seytaane yi nga xam dañoo nekk ci nit ñi ak seytaane yi nga xam dañoo nekk ci jinne yi ba faaw yow suñu borom ak mboolem loo xam ne bidaa la allahumma yow suñu borom sali na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad awwalil mu'minina kay aji njëlbeeni gëm yàlla fi wax na la mooy awwal muslim mooy ki njëkk a jébbalu doonub julit waaye fi mun la awwalil mu'minina mooy ki njëkk a gëm wasallim na nga doole ak xewal alay ma nga doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaal defal xal bii sama xol wa ruuxi ak sama ruu zairayni ñuy ñeel di siyaare ji lahu ñeel ko moom sallallahu alayhi wasallam kulla waxtin ci bépp waxtu waxin ak ci bépp jamono su borom yow daal defal sama xol ak sama ruux saa su ne ñuy dem di siyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bépp waxtu ak ci bépp jamono allahumma yow suñu borom sali na doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad awwali njëlbéenal ka nga xam ne man mooy ka nga xam te sàqu dana xaree ca moom anu ñeel ko al ardu suusa nee na bu ëllëgee ma xam nee na bu suuf si xaree mooy ki nga xam ne moo njëkk a génnee ci biir suuf si moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahabaam ya wajaani nag ma def bi jaahi ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mim man ma bokk ci ñi nga xam ne laa yufsidu déet mu yàqu alayhim ñeel leen albastu ñoddiga wala xabdu ak téyega nee daal nag ma def ma bokk ci ñi nga xam ne yàlla du yàqu bu leen yàlla xasee may albastu xabdu albastu nag mooy koo xam ne lu mu ñaan yàlla may ko xabdu nag mooy koo xam ne moom lu ko yàlla xas jox lu ne dootu ko jëlati mooy ko nag yow suñu borom nag ma boole ñi nga xamante ne boo leen joxe loola du mos a yàqu ci seen loxo dafa mel ni kon foofu la salaatu yi tey yem ñi ngi jégul baax lu ci jekk rek ñoo xam ne ci suñu borom la lu ci dëng ñi ngi koy jégul baax a baax jàmbu xeebu bu doye bi seen mbokk mi Ibrahima Khalil Niang
asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ومولانا محمد الإمام وسلم عليه وعلى آله وشهده وقني بجاي مكايدا للآن